man ñoo lay ziar fay nuyoo maa ngi tudd Magor Diagne dëkk Malika. waaw soxna kan moom da nga ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér. taal def ko si pour attaque àllaaxira parce que moom nit ku baax la. moo tax lépp lu nu woote dañ ciy taxaw seen si sawa. moo tax def délégation bi ànd ak maire Kouso ànd ak soxna Amy Mbodj ku ñëw teewal ko si bis yi. ndax moom lépp yu ko jox dalawaat na ko askan bi. nit ñi kenn mën leen nax. am na loo xam ne bu ko doon def te gu nu woowee du ñu jar nu bàyyi suñu yitte di ñëw fii. mais moom day nekk ku baax te ànd ko ànd ak moom bopp rek. lépp lu ko jox joxaan na ko askan. soxna kan moom bu doon ay démb bopp ak kese ak mbiru boppam na toog këram ndax am na lu mu dundee yàlla may na ko taraange mais moom jigéen ñee ko sa jóg ak askan ñoo ko tax a jóg. moo tax lépp si yu ko jox mu delluwaat si ñoom moom da nga ñëw mu ne lii laa ko jëlee tegu ma ci dara demal jaay andi ma jox seen borom kon bëgg na askan wi ñëpp dund bu normal bëgg na ñëpp andi caab kon lépp lu ko ma jàppale rek ma naan askan ba ko jàppale tax moom dara tas sa jóg askan bee ko tax a jóg moo tax ñun fu mu nu woo nu fekk ko ndax bu doon loo xam ne li ñu mu dox si boppam tey bu nu woowee du ñu gis mais moom soxalul dara pour boppam ndax lu mu ko jox day ñëw ñu ne di mi ngi nii day bañ ba day tegal facture bi ne wax lii laa ko jëlee yóbbul jaay nga am lii jël sa bénéfice andi ba jox seen borom. maa di sant yàlla wér ñaan yàlla gën a suturaat ba maa ko fekkee at di ñaan jigéen ñi ma àndal di leen dusa ak soxna Amy Mbodj ak seen doom jeeg ak waaye Ablaye nu àndal parce que ñoom tamit lépp lu nekk ñoom tam ñoo ngi si dox soxna ay ak maire Bousso ñoom leen tax a jóg pour askan ndax lu ñuy def nii lépp mën a am financement yi man fi jot di ko yóbbu quartier bi yëpp di si keruñu loolu moo leen di tax a jóg mais di seen intérêt bopp kon ñoom tamit nañ leen ñaanal yàlla kat nañ leen may leen kudd fan may leen wér man nag boo gisee ma jóg nekk seen biir ñoom ñoo ma dooleel ndax lu ma nekk ñoo ngi soxna kan nag moom dañ koy ñaanal kudd fan ak wér baax jërëjëf yéen tamit ñu sant leen gërëm leen. Adjan bu sañal naa di rafetlu bis bi rek ndax chaque année mu invité invitation bi muy def mi ngi koy sargal suñu Magor Diagne mi suñu leader bi ñuy wax Magor Diagne dëkk Malika muy suñu leader bu mag nag di ñu jàppale su bàjjan ñëw ci moom rek soxna kan takkal ko boppam bëggal ko boppam moo tax mu invité yu tey ñu ñëw ci affaire bi ci organisation bi. Adja moom lu ñu mën a wax ci moom bari na ndax lu tax bari na dafa nekk jigéen ñi daan toog ci mbedd yi di naan attaaya ñëpp la jël encadré leen teg leen si wetam di leen wan liggéey bi ci kaw madaar nag di yëngu ci madaar bëgg madaar jàppale jigéen ñi te yàlla rek tax nag kenn du moom waaw kenn du moom bëggul benn jeeg taxawaal waaw soxna kan bëggul benn jeeg taxawaal yal na ko yàlla la fa cet mu bëgg fu mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg ndax sama liggéey Magor Diagne bi mu bëgg moo tax ñun ñu bëgg ko ñu bokkaat bàjjanu gox jotandoo benn jour diplôme muy nit ku baax nag dëgg yàlla loolu laa xam ci moom. ñu xanaa wóole rek ñu ñëw ñu bokk ci soxna kan ndax soxna kan yaatal na jigéen ñi la bëgg ñu ñëw bokk ci madaar te loolu lu am solo la ndax madaar jar nañ ko ndax lii yëpp madaar la yal nañ yàlla fal cet. waaw asalaamaaleykum man maa ngi tudd madame Mbek Sakan ay représenté Mikela Jàppo Sokol réew bi am nañu sant yàlla bu baax di salaay salaam nu leen ñaanal li am na solo macha allah ndax toog ngeen jigéen gëddaam to xam ngeen yéen jigéen ñi ñoo réew mi kon nag yéen a ngi ciy jàpp baax a baax te sant directeur madaar ak ñi ma àndal yëpp nag ñu tam ñu ngi sant soxna kat su fi ñëwee ba tey fi ginnaaw yàlla yu tuuti soxna kat la jaar ñu ngi koy jaajëfale jaar ak bi nu àndal yëpp nag maa ngi ànd sama président par Ibrahima Dey ànd Idrissa Hadi Fall ànd bu biige ak yu ñëpp ànd yàlla yëpp di nit gaax a baax. waaw soxna kan dara see ñaala surtout par ak yaram rek yàlla kattanal ko ndax yaatal na tey ndax moom tëggul tamit ñun képp mu gisee xëcc na rek indi la ci madaar pour yaatal te xam nañu produit madaar dafa am so seen mbasagaas baax na seen na lii la te wax dëgg yàlla macha allah muy yaatal daal ñoom ndax man boobu di ginnaaw yàlla solo fa soxna kan la jaar tëdd si digg ma tëdd sa 6 mois mu ànd jàpp tëdd bu lu yëngu dugal ci biir comme ñu sant leen gërëm nag te sant ñun dëkk sant équipe bi yëpp nag si ñaan daal madaar ca kaw ca kanam ci lu baax yàlla dafa ko jàmm kàttan ko ak équipe bi yëpp nag ci jaajëfal na noo fay mendi produit fu ma toll yi jaajëfal di sant ñëpp nag. merci beaucoup asalaamaaleykum maa ngi tudd Ibrahima Niane représenté fii aussi plateforme des leaders du secteur de l'artisanat mais je suis représenté fii union des multi-coopératives sectorielles di am mbégte ak contentement lool vraiment ci ñëw ci journée bi nga xamante ni waa Madaar ñoo ko organisé pour sargal jigéen ñi ñu ànd avec une forte délégation sur l'invitation de madame Soxna Kane di soxna su jàmbaare soxna su
am yitte ci développement surtout ci wàllu l'entrepreneuriat et l'autonomisation des femmes tey nag nekk suñu première invité ñu ñëw fii ci journée bi fas yéene ko participer ak soxna yi ñu gis ni vraiment mu nekk journée bu am solo parce que dañu gëm ni Sénégal dafa jëm vers une mutation en entrepreneuriat donc bu ñu gisee soxna yi am dynamique bu mel nii ci wàllu liggéey ci wàllu soxali seeni métier ci wàllu commerce donc dafay nekk plaisir vraiment pour ñun ñi nga xamante ni tey ñooy borom kër yi ndax tey ci liggéey rek ci la ñu mën a yar njaboot gi ci liggéey rek la ñu mën a fayal xale yi ñu dem école ci liggéey rek vraiment la ñu mën a taxawu kër yi ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci ay tolof tolof kon nag tey bés la boo xam ni dañuy sargal jigéen ñi ci turu Madar di am mbégte ak contentement di ko participer et si di ci ànd ak ñoom tey. tey seen maam Baba dañoo ñëw ànd ak suñu présidente Adja Soxna Kane mu invité ñu jiite benn plateforme nationale d'appui aux femmes de développement ñun ñëpp ñuy liggéey ci développement. tey dañoo présidente Soxna Kane moo ñu invité fii ci Madar sargal ñu jiite benn plateforme nationale d'appui aux femmes de développement ñu bokk liggéey bi nag macha allah nekk ci développement bi tey moom moo ñu invité fii pour ñu ñëw teewe ci bés bi. waaw taxawaayu Madar moom am na solo parce que ku xëy di nga fóot di nga raxas di nga bale kon macha allah produit yi Madar am na solo rawatina groupement de femmes yi parce que groupement de femmes yi jàmbaar lañu tout le temps ñu ngi utiliser produit yi Madar. asalaamaaleykum man la Daba Mbaye président du GIE Kendu Sengem au niveau de Jaxaay bi. waaw kooku bu ma laajee ci moom dinaa ci sawar ndax daf ñoo nàmpatal ci liggéey ñàkk jariñu sellal ko jub-jubal macha allah soxna di doon jàmbaar kon moom fu ñu waxal rek dañ koy topp ndax lu baax rek lay def xanaa ñëw rek xàccandoo dóorandoo ànd bokk ndey bokk baay xam ne lu la liggéey mayul rek dara du la ko may liggéey rek moo fi nekk te teg ko ci dëgg ak fula. di wax ne wax dëgg yàlla bis bi moom neex na torop macha allah macha allah Adja Soxna Kane day présidente boo xam ne ñëpp la yéene jàmm ñun ñii ñëpp moo ñu dugal ci Madar am solo lool ci jigéen ñi dana leen may xaalis dina setal seen kër dina leen toppatoo wax dëgg yàlla Madar moom mënuñu koo fay. yaakaar naa kay entreprise bu mel ni Madar suñ ci amoon ñaar jigéen ñi di avancé nañ dem seen yoon Madar moom moo tax jigéen ñi sonnatuñu lebeetuñu ca banque ba xaaruñu état ñoom ña ngay dem di jaay seeni Madar seeni produit am seeni xaalis kees koo dem tey da nga fay fekk xaalis amul kees jigéen booy dem te fekk ko fa xaalis te loolu yëpp à cause de Madar waaw. Koura Gueye président GIE Gazelle day dem bu Pikine.
bu leen indi cadeau comme mi ngi nii gis ngeen mère Soxna noonu la xawee nag dafa autoritaire ñoo na forcé ñu léegi nag dañuy wax ne jigéenu Madaar yëpp ci Sénégal ñoo jox li Hadj Moustapha si turu mère Soxna comme moom ambassadrice la donc tàccu leen moom salaamaaleykum na ngeen def maa ngi leen di nuyu ñu fi nekk yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant groupement Soxna Kan bu mu fi nekkee ba léegi ci ñun la ne lu ñu am ak lu ñu amoon yëpp moo ñu ko indi amuñu woon dara waaye bu mu ñëwee lépp am du financement du Madaar buñ ciy dugg amuñu woon tous xamuñu woon dara waaye moom fu mu fexe di ko lijjënd ba ñu dugg ci ñu commencé ci benn saako ñu dem ba entreprise jël ko entreprise bi bu mu ko jëlee ñu continuer di ko liggéey moo groupement yëpp ku xam Madaar tey yàlla Soxna Kan moo tax nga xam Madaar xamuñu ko woon ñu nekk ci Madaar ba yàlla def xiiwal mu dem màkk groupement bu mu gis dugal la fii ba Géejuwaay fii ba Kër Massar fii ba fu mu xamul moo leen dugal ku mu gis moo la ne la kaay Madaar moo tax ñuy liggéey ak Madaar ba yàlla def ni lu mu am ko ca ku fi mënta liggéey Madaar rek moo la ca jiitu Ndey Faatu Jóob noto Jobaas ñoom ñaar ñoo ci nekkoon ñu dem ci nekk ci ba Ndey Faatu Baay moom ci nekk mu nekk fi mboolem tudd Dakar bii moo leen dugal ci Madaar ñi kiy liggéey di suturloo luñ ci am ñu ko dëkku ci am mboolem jigéen bu tey yor formation rek ci moom la jógee waaw ñoo ngi koy gërëm di ko sant ndax parce que bu dee xaalis moo ko fi indi bu dee Madaar moo ko fi indi ñoo ngi ci développement bi bu dee formation moo ko fi indi kon nag soxna yàlla rek lañ koy bàyyee du waa Madaar kese lañ koy bàyyee de yàlla lañ koy bàyyee jógewaat foofu indiwaat solution ak meew ak yëpp di ko indi ñu koy sant di ko gërëm benn jigéen jooyatul liggéey ndax moom ñëpp gis seen bopp ci liggéey bi ci Madaar ci solution te yëpp ci soow ak yëpp yàlla ak moom formation moom waxatuñ ko moom moo ñu jàngal yëpp ñoo ngi koy sant di ko gërëm yàlla na dem ba yokkuwaat njabootam des fi di ko liggéey ñu di ko liggéeyaat ak ñu yàlla bàyyi ko ak groupement bi ñëpp lu ci waay bëgg yàlla ko yàlla dafa suturoo Astou Diouf man mi maa koy wax maay vice président Soxna Kan man Dieynaba laa tudd maa ngi leen nuyu yéen ñëpp maa ngi nuyu mbooloo yëpp maa ngi nuyu Soxna Kan bu mu ko xamee yàgg na boobu taa kirab bi barak la amoo mu ànd ak ñun nag ñuy darang ñu jëp ñuy daaru ñu jëp bu ñu amee sargal mu taa Madaar moom la moo ñu boot ñoo ñu tette financement bu ñu am fi moom la Soxna Kan daal yàlla lañ ko bàyyee yu mu mun la yàlla mu dee mu ëpp lool lu mu senti njabootam bi yàlla ko may borom xoor bu rafet billaay bu day jéng rek ko sow yàlla du daam Soxna Kan moom billaay yàlla lañ ko bàyyee man waxuma pour ngiseel waxuma pour dara lu mu ko wat rek moo ko def lu moo defar rek laa ko wax boo gisee sama doom jàng bu mu am ay partenaire moom la parce que ñoo bokkoon benn école
ñuy daw mi daan mu ital sama doom yi partenaire bu ñu jàng bu ñu am bac Soxna Kalla loolu da ko bëggoon wax bu yàgg xanaa tey yàlla moo ko defal ma wax waaw bu ñuy dem sax bu ñuy togg këram bi bu ñuy togg partenaire yi ñëw fii ci këram bi ñuy togg sama doom yi lu ñu am tey yàlla ak moom la parce que bu ñu amee partenaire bu ñu am jàng bu ñu am bac moom la loolu moo tax nag maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm maa ngi koy ñaanal lu mu bëgg yàlla ko yàlla defal ya bar Sidina am Soxna Kalla daal mbiram kenn mënu ko jeexal xanaa ñu topp tuuti ko mu ngi ko jeexal Soxna Kalla daal yàlla lañ ko bàyyee moo xam lu mu bëgg si njabootam bi yàlla ko yàlla defal ya ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñëpp maa ngi leen ku nekk si turam ak santam maa ngi tudd Adama Senghor nekk secrétaire fii ci kër gi ci Madaar bi yàgg nañ fi lool nag wax dëgg yàlla macha allah ndax ñoo dendoon ay kër mais man fee laa dëkk léegi dëkk nañ lu mat ay 12 ans laa moom fii ci koñ gi xam naa ko bu baax lu nekk bu sañoon ñu ñoo ciy ëppale nit ku baax la ku oyof amul benn problème xam nga nit moom boo baaxee moom dañuy naan ab dof nga mais nag loolu du problème am ñun ñëpp la jàppale fii dañuy ànd ak moom te yàlla rek tax man mi doy damay ànd ak moom te yàlla rek tax te sama mag la daf ma def mag ma def forak àdduna nag noonu la lii ñu sumb nii nag yàgg nañ ci mais dañuy ñaan yàlla mu gën a jëm ci kanam a kanam ñi ngi ñaan yàlla daal suñu ànd bi ak Madaar mu sax dàkk loolu la ñuy ñaan te yàlla moom it mu bàyyi ko fi ak njabootam ba mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ñun ñëpp ñu bokk ko. maa ngi tudd Fatou Diagne école Soxna Kalla fii ci Daaru Salaam 6 Soxna Kalla bi ma sant yàlla jënd ci Yonent bi sant sama ñaari waajur maa ngi sant képp ku toog fii di leen nuyu Soxna Kalla li may wax ci moom sax bëri na ndax soxna lu waay wax rek sa bopp sa morom nga ko waxal soxna yéene na ñëpp jàmm soxna xam nga ko am ak ku ñàkk ku mu gisee def na la comme boppam soxna lu jiitu ci du am ñi la ko jox nit ñi ñoo ko tàddeel soxna bu doon nit ñi passé na fi soxna du xamul ku yor xamul ku yorul ku soxla rek soxna nga ci taxaw soxna ku wér mu ngi ci taxaw ku ñàkk mu ngi ci taxaw ku am mu ngi ci taxaw bëgg nit ñi bëgg suñu njaboot jàppale bu nekk lu mu am rek ci na ko ci dëkk bi day xañ bopp di jox nit ñi soxna yal na ko yàlla bàyyi suñu kanam ba ca kanam ak lu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla def ak mbooloo mu julli yal na yàlla defal jàmm ñun ñëpp defal ko mbooloo ñu. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu képp ku fi teew di ko sant di ko gërëm di wax ne Soxna Kalla yow la kay man la Aminata Seck bëgg fàllu Soxna Kalla sama mag la te dañ ne diw baax na ñu ne ndax mbokk yaa ko wax ndax ñoom ñii tey buñ toogee naa Soxna Kalla baax na te nit ñi ay rakam waxuñu ko kon baaxam du safe waaye nag mbaax gi da koo commencé ci ay mbokkam ba pare doog a génn ñu koy sant bu baax a baax nag ndax amuñ fayam di ñaan yàlla ki nga xamante ne moo am fay yal na ko yàlla fay ndax Soxna Kalla mbiram géej la rek soo demee yóbbu sa kopp di soo demee yóbbu sa pan di noo fa demee rek noonu noo fa sóoboo rek noonu la ko fay génnee ndax yàlla may na ko xol boo xamante ne moom rek la ko yàlla may muy lu jafe nit ko xamante ne yow soxoruloo siisoo boddi woo xàmme woo sa doom ak doomu keneen loo am na nga ko bokk ak ñëpp loo am jox ko nit ñi toog te bëggoo daray kenn kooku jafe na léegi ci àdduna bi ndax nag tey koo gis muy sonn la muy sonn coono ma muy am yëpp genn wàllam yëpp moo koy moom waaye soxna bëggu dara lépp mu am jox ko nit ñi te man dama koo seede Madaar bii du Dakar dong la ko yemale boo demee Madaar Diofior am na Madaar Touba am na Madaar Kaolack am na Madaar Fatick am na fu nekk yóbbu na fa Madaar kon lii mu am ci Madaar du ji ko mérite la daf ko war a am ndax nag da koo liggéey te da ko faa xaar commencement neexut de ak a métti woon ci moom lu nekk dégg na ko waaye gestuwut bindiwut xoolut te it fa mu nekkoon ba léegi ragalut tiitut dawut ma nga fa di liggéeyam jàpp njàmburam te lu mu am yéene ko nit ñi kon kooku jafe na léegi man de bu doon man tey man munuma lim Soxna Kalla man munuma ko am joxe dem uti jox ko nit ñi toog man de munuma ko man yombut de kon nag bu ñu yàlla mayee lu yombut te ñu am ko
waaye nañ leen ko téye fukki loxo ak ñaar te ñaanal yàlla guddal fanam bi guddal fanu njabootam gi ndax nag du ko jàppale lañ njabootam gi ñu ko jàppale lañ ndax lu nekk la ñuy dégg ci kër gi waaye yàlla yar na njabootam yar goo xamante ne amul kenn ku ciy bindi lépp lu ko nit ñi mën di wax lépp lu mën di daj ci kër gi itam njabootam gi du yëngatu pat la ñuy def kon loolu may yàlla la ci moom yal na ko yàlla saxal ak njabootam yal na yàlla guddal fanam bi te rek bàyyi ko suñu kanam ndax Soxna Kane na dund bu baax a baax na dundam gi am na njëriñ dundam gi am na njëriñ ci jàmbur yi dundam gi am na njëriñ ci taalibe yi ak ay mbokkam kon nag yal na yàlla guddal fanam te wér a tëram ci barke Seydina Mohamed. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah man la Abibatu Si waaw di ñëwoon tey jii nag ci daje bi waaye nag bu ma waxul ma ne fi Soxna Kane rek danay nekk naa fekk waaw yàgguma fi dama fi ñëw par le biais di sama sœur bi Abidata Seck bëgg fàllu wante li ma gën a neex ci Soxna Kane mooy dañuy ñëw fi di liggéey xoolal ndox ni mu chéré xoolal électricité ni mu chéré dañuy ñëw liggéey yàq courant yàq ndox te du ne wu du ne xaar pourtant bu ñu demee marché tey jii war a dem tey jii ñu ne ñu ngi dem foofu pour dem defar dara dañuy génne xaalis fay mais fii dañuy ñëw branché courant bi defar suñuy li ñuy defar ba pare nekk ci ndox mi di ko defar te du ne wu du ne boole ko bu ñuy ñibbi mu jox ñu paas te pourtant suñu bopp li ñuy liggéeyal loolu nag lu jafe la am joxe yombul de comme ni ko sama sœur bi waxee léegi dañ koy ñaanal yal na yàlla guddal fanam wéral ay cëram dañ koy ñaanal lépp lu mu teg loxoom yàlla ki yàlla teg loxo ndeyjoor ak càmmoñam ci barke Cheikh Tidiane loolu rek lañ koy ñaanal jëmm ji nga xam ne nag moom la yaakaar muy Serigne Babacar Sy yàlla na koy épaulé kanam ak ginnaaw ñun daal kontaan nañu daal ci Soxna kontaan nañu yàlla na yàlla yokk nag dara jàpp. maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di wax ne maa ngi tudd Awa Ndiémé Mbaye di liggéey temps Soxna Kane si benn banque mais avant loolu pendant 5 ans ñu ngi liggéey Mada moo ma ko jox won ma yoon bi kette ma nekk président les femmes battantes yëmbal mu jàppale ma si loolu nag yàlla def un jour ñu liggéey boo xam ne rafet mu nangu ma accepté ma koy liggéey si banque am comme comptable may wax ni temps Soxna Kane ku baax la ku yaatu la ku yëg nit ku amul benn problème daf ma def comme doom boo ñëwee si kër gi danga may foog ni moom moo ma jox parce que dafa am ay doom yoo xam ne dama niroog noonu mu téye ma nag kenn gënu ko alam du ko boole kenn lépp lu mu yor soo ba ngoon jot nit moo ko fa yàggal lépp loo xam ni bëgg na ko dox pal do man nekk ak moom nag ndax mais ni ñëpp peut-être mun ngeen bañ a nekk ay année mais ñaari fan nekk la mu nga xam kii kan mooy kii sans Soxna Kane day jël alalu jàmbur di ko jox nit pour neexalee ko nit bëggul ku mer su waxee yow tuuti nga gêné wu ni toppaat sa ginnaaw kon kooku mayu yàlla la dañ ko ñaanal guddi fan at weer la di ko ñaanal ëttam bi njabootam yi yàlla nañ ko fi keral dama naan sax tara la ci ndaxte namul dara boo dikkee këram bi xam ni namul dara waaye si bëgg dimbali doomu aadama moo koy teg coono gu ne moo koy yóbbee lu ne mais nag lu mu ñaan la suñu borom dox ko yàlla na ko suñu borom gën a dooleel Mada gii nii yàlla na ko suñu borom di ko jox ay ndami ndam si bàkk Seydina Muhammad may jéggul ñëpp nag baal yëpp ak. di ñaan yàlla yal nañ ko yàgg teewe at bu dol maa ngi présente man la Baden Awa Camara di présidente groupement sant yàlla di wax nag li ñuy wax rek mooy rëccu liñ ko yeexee du yeex geeg ndax xaw nañu yàgg tuuti mais Soxna Kane daal gën naan wax liñ fi wax rek dañ koy waxaat parce que dañ koy bàyyi ak yàlla parce que wax gi sax damay ragal ne mu indi cat mais dañ koy yàlla ñaanal rek mu gudd fan. dañ koy ñaanal mu gudd fan rek parce que bu ñu amoon ñaar yu mel ni moom ci ñaax bii wala ci yëmbal gii ma xam ne kon dinañ mel ne New York mbaa France parce que développement dimbali jigéen ñi dimbali xale yi dimbali góor ñi loolu la fi nekk wuti ci dara nag am ci dara comme ni ñëpp wax rek am joxe rek la fi nekk laajul kenn dara wutul dara ci retour nag kon boog lii mu am ci Madaar ji du sens mérite la du sens mérite la de Soxna Kane ñun dañ koo defuñ ko sax comme président dañ koo def comme ñu bokkal ndey ak baay ndax ku ci am ta problème moom ngay njëkk a xalaat te boo ñëwee ci kàttan suñu borom mu résoudre loolu yàlla ko may dañ koy ñaan rek yàlla lafal ko cat bàyyi ko njabootam gii ba sëtam yi muy naf ding ba teral ko wax ni muy ay sëtam ñu am ci Madaar gii nag yàlla na ci gën a am lu ko njortam parce que ñun ñi kat ñu ngi ciy gis suñu bopp
waxuma la mais du lu xale bi wax romb na Dakar romb na Thiès romb na Touba fu nekk la ñuy dégg muy wax ak présidente yooyu lépp liggéey te wutu ci dara nag amu ci dara kon bokk dañ koy naan rek yàlla naat Madaar bi yal na ci am lu ak bëgg-bëggam yàlla nu yaa ko yàlla defal gudd fan rek laa koy ñaan ak wér rek supertaraan loolu rek laa koy ñaan tax bu ko amee rek ñëpp dinañ am lu baax kàttan su borom képp ki ànd ak moom di nga am lu baax parce que ñëpp la yéene lu baax amul xaaj ak seen loolu la ko yàlla bindee nattu yàlla rek coono métti tam mooy coono nit ñi rek ñoo koy teg coono saa su ne mais saa yu ko tegee coono rek yàlla indil ko solution kon boog loolu yàlla da lay teg fenn rek defal la loolu di yàlla nag moo lay fay rek nit du la fay de du loolu laa koy wax danaa ko bul mukk ci nit ñi fay parce que loolu la yàlla da lay def bu la naree fay doomu aadama du la fay kon boog booy defar ngir yàlla ni la ko yàlla defale sa xol bi def ko rek ba yàlla indi fay te day fay bi lii téeri la rek yéen bu dikk a gudd leneen dina ñëw ci kàttan ci bi borom yàlla na ko fekk te tal ko. man la Fatou Coly doom ci Ajaratu Soxna Kane nekk ak moom nag 2004 laa fi ñëwoon ba tey mu nekk fi sama yaay. li ma bëgg a waxaat la ndax ñëpp wax nañ ko macha allah sama yaay benn nit la yàlla moo ni ko indil kon nañ ko téye man dama koy ñaanal yàlla ndax man damaa gis li muy sonn si njabootu jàmbur benn ci man dafa mel ni moo ma jur bañ na ko ba ku ne Fatou Coly mu jub keroog dama ko jàpp bu may xewal sama doom autorisation la dem uti police def lépp ma ñëw mi la ma am xewal sa ñaari fan ba kenn laal la kon kooku ku baax moo koy def. fere ci lépp ñu naan déetawaay auto police ñëw gaare solul yére loolu lu ma gën a marqué ci la bokk jël ko rek teg ci kawam dem di wax ak auto police bi ba bëgg xeex ak chef de quartier bi kon loolu dafa sori ci man dama koy ñaanal gudd fan ak wér bu yaram yàlla may ko kattan bu mu yoree ay njabootu jàmbur yi benn ci man yàlla mën na ko yàlla def ma koy ñaanal yàlla nag mu delluwaat màkk dem ajali sama pap yàlla mën na ko yàlla def daraja yonent bi alayhi salaatu wa salaam. auzu billaahi mina shaytaani rajiim ñu ngi sant yàlla bu wér di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sama ñaari waajur di sant ki nga xam ne tey lu ma mën moom la ma jàppale ba ma yegg si fii liggéey bi ma koy commencé maag moom la woon ni sama borom kër jàppale ma lool nag dama boole ma si jub dëggu ma di ko liggéey te loolu ma fi bàyyi woon moom laa continuer ba léegi di gërëm képp koo xam ne yaa ngi liggéeyee Madaar di ko préparé pour Moustapha Assane dem ci Doucouré mu jàllale ma ko si ñoom Lati Ciss Aliou Ba ñëpp daal xale yi liggéey Madaar yëpp boo limee da ngay jiw te doo matal di gërëm tamit waa équipe bu sargal di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal gudd fan ak wér gis naa yëg-yëg bi gis naa jàpp dañ ma jàpp lépp lu ma mën rek ñoom la parce que man rek nekkuma Madaar mais dañ maa jël jiital ma ci seen lépp ma leen ciy sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla bàyyi leen ci seen place. di gërëm ñëpp rek ku fay liggéey mais di gërëm nag sama xarit yi sama àndandoo yi ñi nga xam ne bu ma commencé Madaar ba léegi maa ngi ñoom mosuñoo changé mosuñoo bàyyi ku ma xam-xam ma ci jub ak dëggu boo xam ne man du ma liggéey dan produit bu Madaar di am loolu xam ne ki man di gërëm aussi ki ma fekk muy Astou Diouf gërëm ñëpp gërëm sama rakk yi ànd ak man ni ñoom Awa di gërëm ñoom Kiné Diagne ñi nga xam ne toujours ñu Madaar Mariama Samb mi nga xam ne mooy xaritu paa bi di gërëm Awa Camara di gërëm képp koo xam ne ñëw nga ci jotaay bi Adama Senghor nga xam ne fi ñëw ba tey moo yore sama carnet ñoom di ma ko bindal ba yegg si fii ñëpp di gërëm tamit yeneen naataango yi nga xam ne amuñu jot tey ñoom ñëpp dañoo am ay dëj ñi am ay xew-xew maa ngi leen di ñaanal ñi am dëj yàlla yërëm seen néew ñi am xew-xew ñu yeggale ko daanañ ëpp nii nag mais ren moom wax dëgg yàlla affaire bi dafa frank laay carte yi motul nit yi te siyaar général bi ñëw na kon nag maa ngi leen di sant bu baax di sant Awa Mbaye mi nga xam ne doomu jaamur la ñëw yoral na sama xaalis dama ci jàppale di liggéey te lu ma ko wax mu nangu ko parce que da nga jur nit di ko xas mais lu ma ko wax rek nangu na ko maa ngi ko si ñaanal yàlla may ko ndëgal laa mooy ba mu yor yëfu boppam dem fa di liggéey sant naa ñëpp gërëm ñëpp bàyyi ma kenn di gërëm sama njaboot lu ma taxaw ñu taxaw ci seen papa nekk fi mais seetaan nañ ma di ko commencé seen par mag biram seen ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla dem ak njabootu jullit yëpp yàlla na ñëpp noppalu ñëpp fiix si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan naa trop di gërëm Maymuna Diouf di gërëm ñoom Kurege di gërëm tamit ki nga xam ne mooy sama PCA bu sa kan maa ngi koy ñaanal yàlla Pape Gueye ñëpp ñu fay liggéeyee maa ngi leen di ñaanal yàlla parce que ñëw indi sa am jox ko jigéen na ko jàppale say morom jigéen kenn mënu ko fay di gërëm Debo Samb ñoom ñi nga xam ne ba ma commencé ba léegi wecceeku wuñ ma
di gërëm waa Dakar yi ñoom Adja Khady Khady Siko Khady waa ñoom Khady di leen ñaanal ñëpp jàmm bépp boo fa xam femme boo xam ne di gërëm Soxna Jaawo Khady Ndiaye Ami Touré ñoom bàyyiwuma kenn koo xam ne di gërëm ma góor gaañ sama càmmay sama lépp jël lépp indi ko ci kër gi indi ko ci famille boole maa njabootam maa ngi ko ci sant di ko gërëm di gërëm ñëpp nag ñi nga xam ne tey jàpp nañ si bés bi di nuyu Ibrahima Ñaan mi nga xam ne moom tamit dafa volontaire rek ne dina ñëw ci bés beeg coono bi mu ci daj yëpp maa ngi ko ci ñaanal yàlla ñoom ndey seen maam Bamba bàyyiwuma kenn maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm yow ñoo ko àndoon yàlla nañ ko ànd at yu bëree bëri si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf merci